salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne tàmbalee si Sonko jeexalee si Sonko kese la ñuy topp Sonko seul sama les patriotes kenn ku nekk da ngaa war a fier si sa bopp maanaam xoolal sa bopp demal si seetu nga xool sa bopp nga fier si sa bopp parce que ñun topp ñu dof nit la ñu topp nit ñun boroom xam-xam la ñu topp. bu ñun si ñun kenn du mës a réccu ko ñu topp muy le président Ousmane Sonko alhamdulilah xam ngeen sorti le président Ousmane Sonko bi tey gis naa ay manipulation ñoo xam dañuy def ay manipulation quoi di ñu maanaam di jéem a wax naan waaw yéen a ngi nii li ngeen ci waxoon wala tey ñu ngi nii àndaat nañ sama gars yi ñun duñu ay dof ay nit lañ yu conscient ay patriote authentique lañ ay patriotes yoo xamante ne ay patriotes yu xam fu ñu teg seen tànk lañ le président Ousmane Sonko li mu wax dafa leer boo dee ànd ak moom si politique nga dem ba mu yàgg nga jël sa yoonu bopp àndatoo leen si politique li des nag du politique mooy état bi gouvernement bu ñu bokk loolu dañ siy ànd accompagner si le président Ousmane Sonko président Diomaye parce que mbir mi président Ousmane Sonko moom mooy ki koy conduire ndax moom moo samp ka fa nekk ba mu nekk fa tey di wuyoo président de la république ñun ñëpp jàmm moo ñu ñor. mais dafa am benn détermination bu nekk si ñun mooy le président Ousmane Sonko kenn waru koo teg lu ko métti parce que liñ ko teg dafa doy te du continuer politiquement nag liñ bëgg mooy képp koo xam ne da ngay politique nga dëggal sa bopp réew mi kenn ku nekk am nga droit ngay président de la République wala ngay ministre wala koo mënti doon wala ngay député nga am ambition politique fësal ko te li lënd moon si suñu bopp yi lépp leer na léegi nag génn fee di ñuy jéem a naan waaw lu si waay waxoon ñu ngi ne àndaat nañ. fii président Ousmane Sonko fii ku fi wax benn patriote dara tooñ ko le président Ousmane Sonko ak cofeel gi ñu am si moom ak projet bi mu ñu présenté ak bëgg gi ñu ko bëgg moo génn wax ne diw lam si wax bëgguma si ñëwaat ñun ñëpp musuñu xalaat ne lii am na si réew mi ñun ñëpp ñu jógee ko fañ nekkoon topp ko si li mu bëgg ba ndax bam ñu wooyee nañu diw amuñu xalaat dañ koo topp sal kam joxoñ mu nekk président de la République tey actuellement bi tey nii kon bu demee ba da leen amee mu ne ñu diw moo leen joxoñoon jël na beneen yoon si politique ñun dañuy taxaw ne diw mii ñun xalaatuñu woon ne si àdduna yow di nga dem bay toog di am ambition politique. parce que yow ñun dañoo sonn si yow pour nit ñi xam la parce que yow ko bokkul ak am na ñoo bokkaloon parti sax xamuñu la lii mooy wax ji. léegi nag non li si neex laay ñëw xam ngeen Macky Sall daf ñoo jàngaloon article yi. mais le président Ousmane Sonko dafa ñëw jàngal ñu état maanaam amul comme ñi ñuy wooyee kaw yi wala ngaaka yi wala ki dëkk àll ba comme sama classe gi amul ki nga xam ne du politicien wala affaire yooyu ñun ñëpp léegi ñu ngi commencé xam état parce que le président Ousmane Sonko mooy dafa ñëw jàngal ñu état maanaam képp kuy sénégalais da ngaa am droit xam naka la état di doxee ndax tappale gi moo commencé jeex dafa ñëw assemblée nationale wax ñu lan lay état ak naka la état di doxee indil ñu ay articles yi nga xam ne Macky Sall moom jàngaloon nañu article tappale yëpp mokkal nañ ko. mais lan la ñuy Sonko indil non loolu mooy yéeme ñu ñëw si rapport yi non gis ngeen le président Ousmane Sonko dafa am wax yàgg naa leen ko wax dee leen ko déglu ba pare di ko dégg li mu wax si rapport yi fu mu toll nii ñun commencé nañoo moo ko rapport quoi parce que xamuñu woon rapport nag lañ ko écarté woon ba nekkul candidat parce que daf ko xam gis nga li nga xam maîtriser ko rapport yi ñu doon nëbbu di ko effacé di denc yëpp mu génne ko teg ko si taawul bi cey suñu waa ji sama gars yi topp nit njaay ngeen topp mais leader ngeen topp. ñu ñëw si rapport yooyu noonu répété na ko ñaari yoon si parti bu ñu bokk muy Pastef ak gouvernement bi nga xam ne ñoo ko bokk ba Pastef nga xam ne Pastef moo ko fi samp mu ne képp ku fi luubal dërëm wala ngay dem di uti base politique si xaalisu réew mi rakkam bi mu bokkal ndey ak baay sax wala xaritam yàgg na ko wax mas na ko jël exemple si El Malick Ndiaye jël na ko exemple si Birame Souleye Diop boobu ñëwaguñ parti boobu ñëwaguñ si pouvoir mu ne boo jëlee ku si jël dërëm si kaso bi nga jëm gis nga li muy wax nii nag actuellement nii Ousmane dafa am lu mu téye si loxoom te nekkagul ne moom moo koy génne si làmmiñam maanaam tudd ay tur fële sa wàllu yoon di justice ñoom seen bopp ñoom ñooy génn wax ne rapport am na te rapport yooyu Ousmane ni mu koy waxantoo ni naan ko si luubal Ousmane du waxantu de parce que si suñu biir bisa ngi ñëw dana am ñoo xam ne si suñu biir lañ bokk ñu rapport képp nag te duñu sax ay alliés
loolu moom maa leen ko wax jàpp leen ko le président Ousmane Sonko répété na ko si meeting bi ñëwaat assemblée nationale répété waat ko maanaam am na lu mu jot waaye leeragut fa mu war a leeree bis bu leeree fu mu war a leeree nag mooy nañ wax ne Sonko waxoon na ko bi ñu daan indi Sonko du wax nii rek si ngelaw sànni de nekkut di menacé de daa am lu mu jot jàpp leen loolu man tamit am naa ay rapport gars yi maa ngi yor rapport yoo xam ne mooy ñoo xam ne dañ doon attaqué patriotes yi di jéem a foole di jéem a défendre waa boor bee ñoo xam ne dañoo dem si patriotes yi sama classe yi nga xam ne ku ñuy dóor marto si Sonko nga ñuy jaaree man sax xam ngeen ne am naa rapport boo xam ne kooku daf ñu dóor 3 millions 200 loolu rapport la mais leeragul dana ko indi 3 millions 200 rapport te kooku tamit si Sonko la ñu jaar dóor ñu ko boobu rapport la bu ma téyee am na rapport boo xam ne maa ngi ko téyee ay nit yoo xam ne boor bee lañ faree di faral di jéem a faral coalition bee di jéem a attaqué patriotes yi rapport boo xam ne dañoo jël ay millions si ay patriotes dem leen ngeen fay patriotes yi millions yi ngeen jël si ñoom doon leen wax ay affaire di leen nax fay leen patriotes yi wala dinaa teg rapport bi si table bi danaa ko jox Ousmane Tounkara jox ko inspecteur man tamit ma teg ko si table bi mais lenn rek moo leen si mën a muccal fay leen patriotes yi nga xam ne jël ngeen seen xaalis bu ngeen ma déggee di ngeen xam seen bopp parce que patriotes yi ñëw wan leen seen bëgg Ousmane Sonko ngeen ñëw encaissé leen ay millions ba pare di wane ne yéen ay ngandi patriotes ngeen te yéen a ngi wax nag am audace di wax di dugg si panel yi am audace di dem Facebook am audace di dem TikTok am audace di dem Facebook te man rapport yooyu yëpp militants yi jox nañ ma ko sama loxo bii ak mu ànd ak ay audio ak envoi ak balma te ñi ñi encaissé xaalis boobu Sénégal lañ nekk ne lu ngeen si xamul ay patriotes yoo xam ne ñu ngi Sénégal dóor ay patriotes Sénégal lañ toog di dóor ay patriotes rapport yooyu mu ngi sama loxo bii bu ngeen gaawul fay patriotes yi nag man dama leen di menacé moom dama leen di wax fay leen militants yi xaalis bi ngeen encaissé si militants yi liggéey dafa métti ñi nekk diaspora ngeen di leen encaissé ñi nekk si biir réew mi ngeen di leen encaissé ba pare nag li ma si gën a naqari ngeen di layee di jiital turu le président Ousmane Sonko si rapport yooyu ma yor noonu man nag dama leen di menacé ne leen fay leen bor bi gaaw leen ngeen fay patriotes yi parce que patriotes yi li ñuy def dafa métti si liggéey bu xeex bu métti lañ yor bu ngeen fay patriotes yi nag ba président Ousmane Sonko teg rapport yi si table bi man dinaa teg rapport yi si table bi damay menacé de comprendre leen ma nag parce que dafa métti quoi vraiment ngay mbuboo xam nga ne Pastef nga bokk wala tamit ngay mbuboo le président Ousmane Sonko xam nga di dem si patriotes yi xam nga di ñëw suñu classe gi sa waay di ñu dóor quoi te ñun lépp lu ñuy def yàllaa tax ñu di ko def lii dafa sérieux ay bakkan moo si rot du dëgg kon gars yi bàyyi leen yooyu waaye vraiment ñaaw na trop man dama rus sax bi ma jotee information yooyu na parce que du ay information nettali dañ ma ko yónnee ah ñii di bëgg a plainte ngeen di leen téye naan non bu leen plainte sàng leen ma sutura mais man leen rek laa di wax xam leen ne yooyu rapport ñëw na samay loxo dem leen ngeen fay patriote yi seen xaalis parce que ay millions ngeen encaissé si ñoom ay jigéen ñu si ëpp nag ay jigéen lañ dóor ah non ñaaw na ba pare ngeen di wane ay sérieux te ku ma si gis ngay attaquer le président Ousmane Sonko barke alxuraan bu keroogee dinaa teg lépp si kaw table bi waaw balaa moo yegg si procureur maa koy teg si table bi lu leer laa leen wax te dinaa ko jox ay ñu mel ne ay Tounkara ak ay inspecteur bu nekk France te ngeen ragal ko rek damay junj rek xam ngeen inspecteur bu may wax. voilà ginnaaw loolu nag maa ngi ñëw dagg laay bi fii di leen wax ne kenn du suñu waaji sama gars yi léegi nag dafa am si lu mu ñu woo gis ngeen li ma bind si kaw Sonko mooy sama carte mooy Sonko nee naa leen li nga xamante ni mooy carte électeur yi ñu si bëri seen carte électeur day jeex 2026 ak 2027 xool leen seen ginnaaw carte bi di ngeen ko gis xale yu bëri wala ñun ñu bëri dañuy topp naan Sonko la ñuy topp Sonko boobu ñu ne dañ koy topp nag ñu si bëri amuñ carte électeur wala seen 18 ans day ñëw mat pour ñu mën a am carte électeur 2027 dañoo war a wooteel le président Ousmane Sonko jox ko local yëpp voilà léegi am na ñoo xam ne seen carte yi dañoo bind si ginnaaw ne ñoom mënuñu voter maanaam bindu mi day ubbi le 1er février 2026 incha allah kon ñooñu ñëpp dañoo war a bindu ami carte parce que liñ mën ci def lépp carte mooy yóbbu le président Ousmane Sonko fañ bëgg mu yegg fa. kon loolu ñu ngi leen si woo loolu moo nekk lu ñu war a focus parce que côté politique bi comme que ñun ñoo si nekk dañuy def ay réponse politique mooy lu congrès ñu teg ko ci table bi man lancé naa liggéey bi def naa numéro téléphone bi foofu noonu gis ngeen ko sama compte tey mooy maanaam Sonko mooy sama carte mooy Sonko liñ soxla leen kese la ay patriotes yu engagé soxla wuñ na ko am ambition politique wala nga bëgg maire déedéet ñun dañ koy liggéey
te liggéeyuñ ko ak sax Pastef dañ koy liggéey en tant que patriote partout ci biir Sénégal bu bindu jotee balaa bindu mi di jot si danañ ko demandé si décembre bi ñu ut ay nit yu dugg si kër yi bind nit ñi jël seen numéro téléphone laaj leen ku si amul carte wala sa carte ñu bind si ginnaaw mënoo voté wala sa carte war a jeex ñu am sa numéro téléphone bu bind mi ubbee rek ñu ñëw jël si la si ay oto yóbbu la nga bindu bu jëli carte bi jotee tamit en même temps ñu jëlaat la nga dem jëli sa carte. léegi ak loolu nag ñu ngi si bëgg a ànd ak patriote yi nga xam ne engagé nañ bëgg nañ si jàpp ñu gën ko yaatal parce que lii ma wax nii man maa ko daan def sama propre moyen mais ñu bëri dañ ne ma naa ko yaatal ku si bëgg a jàpp tamit yow noo si mën a jàppee rek moo xam transport moo xam sax koppar moo xam lu mën si doon rek yow après numéro yi boo demee sama compte bi muy TikTok muy fii yëpp di nga fa fekk numéro bi nga contacter foofu dañoo soxla ay patriote authentique nag ñoo xam ne voilà jiital seen xol Ousmane Sonko ñu dugal ñu si àll bi defal ñu lool ñun ñooy def transport bi yëpp gratuite comprendre ngeen lii daal lañ bëgg ngeen jàpp si waa ji kenn du moom waaw tànk yi moom day tàllee ko wala mu banku rek gars yi maa ngi ñëw yamale affaire bi foofu di leen wax nag ne leen focus si li suñ kanam salaam